alhamdulillahi rabbil alamin alqaa'il fi muhkami tanzilihi ya ayyuhalladhina amanu ati'u llaha wa ati'u rasula wa ulul amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasulihi in kuntum mu'minin. Salawatuhu wa salamuhu ala ashrafil alamin sayyidil awwalina wal akhirin nabiyyu rahma allazi arsalahu allahu rahmatan lil alamin sayyidina wa habibina wa maulana muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Amma ba'du, ayyuhal mushahiduna al-kiram fi télévision Sunu Label TV, nuhayyikum bi tahiyatil islam tahiyatan mubarakatan min indillahi tayyiba wa ya salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janook seen télévision bii di Sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ci biti réew, ñu delluwaat joxaat leen loxob xol bi ginnaaw bi nu sante borom bi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu leen, ziyaar leen, ndokkeel leen, sàkku ci yéen ay ñaan, waaye ñaanal leen sunu borom mi am jàmm, am yërmande, am barke, yal na yàlla bokk nu ko defal man ak yéen bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. jiital ci nuyoo beeg ziyaar yi kilifa diine yi, ñaan la nekkoon seen maam yal na dooteeku ci seen kaw. ziyaara waajur yi nga xam ñoo ñu bokk njaboote, waaye ñaanal bu baax sunu directeur Haj Makhtar Silla ak mboolem personnel bi ci ginnaawam yépp, ñaan sunu borom yàlla taxawu ko biir ak biti bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. ndokkelaat leen yéen ñëpp rek ni ñu koy waxee te ñu ànde woon ko démb maak yéen ci weer wi ñu jugee, waaye ak weer wi ñu dëkkmal. li ñu jugee mooy tabarfakallaa te ñu jeexalaguñu sax muy safar, waaye li ñu dëkkmal mooy lii ñuy séentu nga xamante ni tabarfakallaa ñëpp a ngi teen seeni bët ci kaw, bokk ci di xaar weer wu tedd woowu tàbbi di weeru sayyiduna muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. waaye mën ak yéen mbokk yi ñu ànd Moussa ci waxtaane rido yi nga xam ni macha allahu rabbi moo gàllankooroon Muhammadul Bashiri yu mu bëggee janook sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ma waxoon ni ñu nit nanu fexe ba janook rasulullah ci weeram wu tedd wi, ndax nabi nee na ku yàlla dimbali ba nga gis ma donte ci ay janeer la, yégal ni da nga ma gis bëccëg boo dekkee, te ku ma gis man yonent bi tànk ak man ak yow, mbagg ak mbagg, tànk ak tànk ba aljanna. yal na la defal ñu tawfiix ba nu teg ko bët wala fi qiyaalin fa daaruhu minnatun daaru salaami. waaw ku yàlla dimbali ba nga teg bët yonent bi, nee na yégal ni bu la neexee defal olovaar gaa yi, nee leen yaa nga jëm aljanna. kon nag ñu ngi jëm weeram wi, muy weer wu tedd wi nga xam ni ñun ñëpp ci lañ koy dabu pour jot ko ci, muy weeru sayyiduna muhammad wii nga xam ni mam Cheikhul Haaji Malik radiyallahu taala anhu wa arda wa nabi amin moo ko woote woon woote wu rëy woowu, siiwal ko fii ci réewum Sénégal ak li ko wër ci ala azimu laylal wiladati xisbatan iza lam yakun naxwal xaraami wadoolu. kaay leen ñu ànd màggal guddi gi Moustapha gane àdduna. ñu ne ko Maodo moo tax déggal mag ñi Moussa xoola barki démboo jaay lañ fi waxoon kaay leen ñu ànd sant yàlla. moo tax sunu mag ñii ku leen fi bàyyi xaw ma foo jëm. waaw man ku leen fi bàyyi man koy jàpp laa xamal. waaw barki démboo njaay la ñu fi ànd ñun ñëpp buubandoo fu ñu jëm, ñu ne Serigne Touba def ne bokku leen ànd santale ma yàlla, kaay leen ñu ànd sant yàlla. waaw tey xoolal ñu ngi jubaat weer woo xam ni dañoo jóge ci yàlla rek jëm ci yonent bi. waaw jóge ci yàlla rek jëm ci yonent bi. maam Cheikhul Haaji Maalik ne ala azimu, dama woote, mais woote we nag du pour man, dama ne kaay leen ñu ànd màggal laylal wiladati xisbatan, sàkku yool ci guddi gi sayyiduna muhammad gane àdduna. kaay leen ñu wut ci aljana. El Hadj Malick nee na kaay leen ñu wut ci aljana. guddi gu gaaw a maye aljana ngoog, wala boog sax weer wu gaaw a maye aljana ngoog. sururun fii sururin
fi sururin wa iidun duuna ayaanil uyuuni waaw weer woowu weeru taraanga la bëccëg yooyu bëccëgi taraanga la semaine yooyu semaine taraanga la bis yooyu bisi taraanga la moo tax bu weer wi tàbbee rek maanaam Moussa gis ngeen ni réew mi jollee leer gi tàmbalee ball da ngay xam ne leer googu nag leeru yonent Yàlla Muhammad la leer googu nag yow ak man yow bi may seetaan ak man nañu fexe ba nañu bokk ci ñi ba laqtiku weer woowu te mooy bokk ci ñi yàllay may ñu mën a doonte gént la mbaa ñu janeer ko mbaa ñu jubóog Seyduna Muhammad ci weer woowu ma wax la ne nag Bouchayri yu joxoon naa la rendez-vous tey ne la danaa la won nan la firee nan la poussé rideau yi ko gàllankooroon ba teewoon koo gis yonent bi pour mu faj feebaram boobu Bouchayri yu ne leen rideau bi ñu ma njëkk woon mooy rideau cofeel laa war a dolli dafa mel ni sama cofeel dafa manqué moo tax mu ne bërit ci téere bi ubbee amin tadhakkuri jiiraanin bi di thalamin mazajta dama an jara min muxlatin bi damin Moussa léegi ñu tàmbali ndeysaan waaw léegi ñu tàmbali ndeysaan mawlaaya salli wa sallim daiman abadan réew mi yëpp di jolli waaw nga dégg amin tadhakkuri jiiraanin bi di salamin mazajta dama an jara min muxlatin bi damin moom la gaa yi riim noonu ci première bunt bi di première guddi gi nga xamante ni su weer wi feeñee guddi gu njëkk gi rek bunt boobu Moussa moom la gaa yi tàmbali amin tadhakkuri jiranin bi thalamin mazajta dam'an jara min mukhlatin bi damin bayit baa ngoog burdu baa ngoog buntu boobu Bouchayri yu ubbee ndekete buntu boobu mooy premier rideau bi gàllankooroon Bouchayri yu mu ne xaaral ma puus ko mooy buntu lan mbokk yu cofeel ma bëgg nag ñun ñëpp ñu def taxaw seetlu foofu Moussa kenn ku ne waxal ni ndekete sama cofeel moo des moo ma teree gis yonent bi waaw Moussa man mi gisagul naa wax loolu keneen kii seetaan te gisagul na wax loolu na ne kon dafa am rideau boo xam ni buuxaguma ko mooy rideau dolli cofeel ndekete man dama dul dolli man fi ma nekkoon rek laa ne boobu ba léegi Moussa nit day dolli cofeelam ci rasulullah moo tax Bouchayri yu ubbee bunt bi cofeel mooy ndekete dafa mel ni cofeel gi dafa des biñ ne ko cofeel gi dafa des nag ci la Bouchayri yu def li arab yi di wax tajrid daal di xar jëmmam ñaar moom Bouchayri yu ci biir way wi di waxtaan ak benn Bouchayri bi loolooy amin tadhakkuri benn Bouchayri bi mooy waxtaan ak beneen Muhammad Bouchayri bi Bouchayri benn bi nag moo xar jëmmam ñaar mel ni moom daa bijal jëmmam teg fee di wax ak moom naan ko ndax dangay fàttaliku ay dëkkaale yoo xam ne ña nga dëkkoon bi di salam ca bërëb bu ñuy wax si salam commencé naa jege ay dëkk yu jege Madinatul Munawwar lay tudd nag naan ko ndax dëkk yooyu ngay xalaat ba tax mazajta dama an jara nga jaxase ba looloo jaxase sa rangooñ yii di dotti mel ni deret lay àndal di wàcc di daw ci sa naru bët yi min muxlatin bi damin deret jii di daw ci sa naru bët yi jaxasoog sa rangooñ yi lana ko waral ndax fàttaliku ay dëkkaale yoo dëkkaloon ca zi salam ndax looloo waral lii ba ci yàgg beneen Bouchayri bi tontuwul waxu ko dara mu topp ko rek di waxtaan ak moom naan ko am habati riixu min tilqaa'i kaadimatin wa awmada barqu min fi zalmaa'i min idamin waaw ndax yow boog dafa am melxati mu siin mu jóge côté Kaadima ba tey rek dëkk yi jege Medina lay tudd waaw ne ko ndax looloo waralit sa rangoñ yi di dotteeku ci gàttal rek mu naan ko fa maa li aynayka in qul takfufa hamata wa maa li qalbika in qul tastafiq yahimi waaw lan moo tax yow sa rangoñ yi soo fompee rek mu wàccaat Moussa koo xam ni heure bu fompee ay rangoñam bu siggiwaatee xool nit ñi rangoña dal ci dënd ba mu ne ko mais lan moo tax sa rangoñ yi heure boo ko fompee boo siggee xool ma rangoñ yi waddaat
waaw lana waral tamit sa xol bi giim rek gi xiwul lana xew Bushiru beneen bi tontuwul ne ñum rek di ko xool mu ne ko nag danaa la wax dëgg a yaxsabu shabu anna al xubba munkatimun maa bayna munsajimin min huwa muttarimi kaay ma wax la dëgg nag dangaa foog ni mbëggeel neex naa nëbb déedéet mbëggeel sax goo xam ne dem na ba commencé andi maanaam sa rangooñ yii di marqué ñu seen ko beneen bi mooy nii nga lompoñee fan yii lekkoo naanoo lii ku mu dar rek mbëggeel moo la bëgg a jàpp ndax nag xam nga ni bu fi mbëggeel amul woon doo fi dotte ay rangooñ lawlal hawa lam turiq dam'an ala talalin romb gent rek dotti rangooñ mbëggeel la ko waral am na loo xalaat de am na lu ne sa xel de waxal mënu ñoo romb dëkk rek ngay jooy waxal lan la Moussa mag ñi sax dañ koy wax ku romb ab gent di jooy moo xam la xew ku romb ab gent di jooy moo xam la xew ca gent ga Bushiru bi noonu lay waxee benn Bushiru bu ne ko nag gis naa ne dafa mel ni da nga bëgg a nëbb mbëggeel moo xam ni lompañ loo na sa yaram ba gis nañ ne temps yi yaa ngi weex tàll furi lekkatoo naanatoo sa mbëggeel mi tax na ba say rangooñ foo toll ma ngi dal sa kaw mel ni nag beneen Bushiru bi Moussa nag dafa bëgg a d'accord nag won ko ni mbëggeel la looloo andi mu ne ko naam sara tayfu man ahwa fa arraqani te wal xubbu yaataridu laddaati bil alami mu ne ko waaw Bushiru ne ko waaw nag waaw mbëggeel la dëgg la li ko andi mooy dafa am ku ma doon janeer daan ko teg bët allahu akbar ndekete boobu Seyduna Muhammad la ci jubu ne ko dafa am ku ma doon janeer daan ko teg bët mais fan yi mënatuma koo gis te dama ko bëgg lool te bëggloo mënul jot au plus tard métit lay mujj jural boroomam Moussa loolu ku bëgg su ndaw soo mënul jot di nga dégg li may bëgg a way li may waxtaane di nga ko dégg nitu yàlla bi di Bushiru nee na wal xubbu yaataridu laddaat cofee lekk-lekk métit lay àndal Moussa mbëggeel bu àndul ak métit rek mbëggeel ga des na mu ne ko parce que mbëggeel day andi métit xam nga loolu daloon na saxaabatul kiram dem nañ ba cofeel gi ñu am ci yonent bi tax na bu ñu tàqalikoog yonent bi du ñu bëgg a ñibbi am na ci ñoo xam dañ daan toog ci buntu bi ngir rek cofeel gi ñu am ci moom am na ñoom bu ñibbee guddi fajar 5 heures du matin ñooy ñëw ci buntu kër Seyduna Muhammad toog di xaar mu ubbi su ubbee rek ñu daw dugg am na ñoom daaw ñu dem ba Moustapha sax bu heure añ jotee ñoom saa ñu dem añi mais xoole ci buntu kër Rasulullah la ñu toog mbokk yi cofeel dafa garaaw loolu xale bu góor bi am xale bu jigéen bu mu bëgg dana dégg li may wax Moussa léeg-léeg nga seen xale bu góor taxaw ci poto lamp seddaay ñëpp fatu seeni kër moom dong nga ci poto lamp mais xam nga lii métit gënu koo métti nag ndax nga dëgg ndeke daam ko fay góolu wal xubbu yaxtaridu laddaati billahi cofeel su jurul coono rek cofeel ga des na Bushiru ne ko dëgg la cofeel moom léeg-léeg day jaxasoo métit mbokk yi Bushiru ngi buux de xam nga lu muy puus buntu cofeel gi lañ ko wax na ko dolli ndekete kon ridoom bi gàllankooru mbokk yi mooy cofeelam la war a dolli pour gis Seyduna Muhammad yow mi may seetaan neel man ndekete li ma gàllankoor ba yonte la Muhammad mënuma di ko gis par guddi wala mënuma léeg-léeg bu ma yoree sama kurus gis yonent bi wala mënuma léeg-léeg yonent bi ne tëll sama kanam est-ce que du sama cofeel laa war a dolli kon man ak yow ak képp ku bëgg rasulullahi fu ñu toll nañuy dolli seen cofeel ala hablal mawaddati jaddidiha ñu ne ko lu tax mu ne fa fii tajdiidi naxya kulla xiinin mbokk yi maam Cheikhul Xaaji Malik moo ñuy wax ni nañu
dama ne seen buumu cofeel gi jokkale seen digganteeg rasulullahi heure bu ngeen xëyee yeesal leen ko mbokk yi maag yéen ñu ngi ci cofeel mais waxtu ma dab ndax rido boobu laa bëgg ñu buux ko maag yéen bu mu puus insha allahu rabbi jeexagul de buntu boobu ak rido boobu man ak yéen suba moom la ñuy waxtaane waat pour ñu puus ko ba mu wér péng dooga puus deuxième rido waaye troisième rido pour fexe ba bokk ci ñi nga xam ni su Moustapha ñëwee ci pénc mi ci gàmm gi ñu nag moom ñu mën a affronter yal na yàlla defal ñu dégg ak topp bi jaayi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ma teg foofu baaraam joxaat leen rendez-vous suba ci premier rido bi nga xam ci laa nekk te muy cofeel gi Busiri yu di rido boobu Busiri yu puus ci première buntam bii nga xam ni buñ ne burdu bi tàmbale rek buntam bii la ñuy ubbee maag yéen mbokk yi ci la ñu nekk tegaat naa baaraam bi joxaat leen rendez-vous suba insha allahu rabbi ñaan borom bi yal na yàlla defal ñu dégg ak topp bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam gërëmaan ñëpp santaan ñëpp isa aradtum salamatal ardi fattabi'u muhammadan wa ali hayatul umami mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh